رب العالمين صلى على الهادي الأمين في المعلاء المكمل عن روحنا وجسدي. بسم الله الرحمن الرحيم. من يوم الاثنين ملكت أبلغ البشر ما لا يزال من بشر. laa yuriidu abadaa xayra ridar rahmaan am mu ne sa bëgg bu dul ngërëm yàlla waaw te suñu borom li mu wax ci alxuraan mooy wa ridwaanu minallaahi akbar ngërëm yàlla la gën a kawe daal te Sëñ Tuubaa nekk fa la wax tey moo tax nag jamono ba ñu góorgóorlu jëm foofu rek baax na di puus rek jëm ci te ngërëm yàlla yi dafa am aw yoon loo xam ne nit ku ne day seet ñu ko neex ak mu ko gàttal yoon bu leer la ci rëdd moo tax xam fan yi ñu waxtaan ci tuub li ñu teg mooy dellu ci yàlla kon nga leen wax ak yëpp ci wax ak yëpp lépp rek wax ne tuub boobu bala moo sotti suñu doom dana xool ba xam tuub bi dëggal ci yàlla rek mu teg la ay natt boobaa muñ li ñu soxla foofu boobu muñee it dana defal xéewal seen bopp léegi ñu soxla foofu sant bi bu jàllee démb maa ngi wax ci ragal yàlla ak yaakaar ndax dañ nag wax nga ci laaj bi dafa yomb waaye jëf ko ñu tax ñu yomb waaw bari na ko naan man ragal moo ko bu yàlla waaye fekk de da ko wax noonu rek da ko wax noonu waaye am na lu doj action kenn mu da wax léegi daa xaw a dafa tax yomb yaakaar ñàkk yaakaar ko yàlla noonu waaye foofu yëpp la suñu tubaab nekkoon yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta fa sabr boo joxee ma sant la boo gàntalee it léegi ma nangu dogal bi te muñ ko ad-darru wa naf'u min ar-rahmani laysa min al-bidaani wa sudaani ana waxe ni njëriñ ak lor ci yàlla lay bàyyi ko waaye bàyyi ko woon ci nit ku weex bàyyi ko woon ci nit ku ñuul ad-darru wa naf'u min al-jabbaari laysa min al-abraari wal fujjaari njëriñ lor njëriñ ak lor ci yàlla lay bàyyi ko waaye bàyyi ko ci ñu baax ñu bàyyi ko ñu bën ad-durru wa naf'u min al-wahhaabi laysa min al-a'daa'i wal ahbaab njëriñ ak lor ci yàlla mi ñu mayee lay bàyyi ko waaye jógewul ci ay soppi jógewul ci ay nox loolu jamono bi loolu jàng léegi ma xamal yàq ñi man wax nag li ci sës ci yooyu mooy sàmmoonte ak dëddu àdduna ñaari xamul bi nga xam li muy tekki nii la muy tekki mooy li araam moom dafa leer li dagan leer na waaye la ngay nattable dagan na ak dëgg nga bàyyi ko loolu la ñu koy sàmmati da ngay nattable ba xam dagan na wala dëgg rek nga bokk ko loolu la ñu koy sàmmati dafa dem ci sens wax ne al xalaalu bayyin wal xaraamu bayyin wa baynahuma umuuru mushtabihaatu laa ya'lamuhunna kasiirun mina naas mooy léegi li dagan leer na li araam it leer na waaye diggante bi da cee am dafa am yu lënt yu nekk ci diggante bi yoo xam ne ñi ëpp ci nit ñi xamuñu ko daa cee teg waaye nag man ittaqa shubuhaati faqad istabraa li diinihi wa irdihi yu lënt yooyu nag ko wattandiku ko ne seetal nga sa diine ak sa der nit ko bu moytandikoo yu lënt yi diineem set na ab dara bi day set waaye ne wa man waqa'a fi shubuhaati waqa'a fil haraam waaye yu lënt yi ne ku ci dugg moom boo fi dina dugg ci lu araam ci lu ñuy def war daanaka ku bëgg a tegu ci aw yoon dëgg-dëgg la lënt lu lënt lu ne rek da nga koy bàyyi ndax yoon tam ñëw na daa maa yaribuka illaa maa laa yaribuka lépp looy nattable bàyyi ko wax te dem ci la nga nattable wut looy nattable rek bàyyi ko te dem ci la nga nattable mun nag ki nga xam dugg na ci yu lënt yooyu sorewut ak kuy sàmm ci peggu dikk aw dikk mooy béréb boo xamante ni buur daf ko aar ngir bu ko kenn laal léegi nag kii boo duggee ci yu lënt yi yaa ngi mel ni kuy sàmm ci peggu digg bi te boobu da nga dugg ci biir digg bi te digg bi nag mooy jaar araam loolu moo wax ne moom ku ci moom yaa ngi dugg ci biir li ñu bëgg nit ki li ñu jëkk moytu rek mooy moytoo dugg ci lu araam moom wax na waaye nag lu lënt looy naata bi dara naa diggante mu bàyyi ko bu mën cee am def
sëñ bi foofu it daan doon sëñ Bassirou dafay nattali ci Minanul Baaxil ni sëñ Tuubaa sàmmonte daf ko defoon diggante mu boroomam daf ko diggante mu nit lu ci ne ab yemukaay la ci moom si daal di wax ni bu dee sàmmonte diggante mu boroom waxtu julli bu jot ngay def leneen miinul ku ko miinul yaa ko def waaye ku miin ab yaram ak nam daan doxee bu waxtu julli jot daf ñu nga def dara lu mu dem julli ci daal ne lii sëñ Bassirou yi mu nekk li ni ba ci daana def sax bu fekkee ne léegi lu mel ne aw sàkket la wuñu ko defal ni ci diir bu waxtu julli woowu yi sëñ bu ko yëgee day joxe ndigal nañ ko tiri ba mu set diir bi lañ fi liggéey ci biir waxtu nañ ko tiri ba mu set ñu tàmbali daal ne noonu la doon sàmmoon si rek ak ci doomu aadama ndax am na nit koo xam ne ab jaam bu rëcc ci ab sangam ñëw dugg ci biir donga yi liggéey yi tarbiyewu léegi ba sang ba topp si ko daal ne sëñ bi dama ko doon topp si ñu fii la nekk sëñ bi gëstu ni ndax ne ko fi ñu ni ko yàlla na ko fi nekk sëñ bi daal di xayma diir bi lim fi am diir bi lim fi nekk di fi liggéey mu xayma lim fi war a liggéey ñu xayma ko mu jox ko sang ko muy bari mu ne ko bu ñu leen ne lu mel nii bu leen ko bàyyaati muy dugg ci biir liggéey daal di wax ni leen lenn kenn bu leen ko jege bu leen jege lenn kenn loolu la nekk lenn kenn bu leen ko jege bu dee ak dëddu àdduna waxul sax ngay dugg ci lu lante ni waaye la nga xam ni dafa laa lew dong sax danga koy bàyyi ngir moytu dugg ci lu lënt te loolu léegi sàmmante mooy bàyyi lu lënt ngir di moytoo dugg ci lu àll dëddu àdduna moo ko gën a kawe dëddu àdduna moom mooy bàyyi lu lew ngir ragal dugg ci lu lënt waaw lu lew sax bàyyi ngir ragal dugg ci lu lënt muy loo xam ni ba tey ci yoonu yàlla alxuraan da cee soññee ay yoon misaal ko di misaal bu àdduna ni mu demee nii am na fu mu ko misaal ni innama masalul hayaati dunya kama in anzalnaahu mina samaa'i fa axtalata bihi nabaatu l-ardi mimma yaakulu nnaasu wal an'aam hattaa izaa axazat l-ardu zuxrufahaa wa zayyanat wa zanna ahluhaa annahum qaadiruuna alayhaa ataahaa amrunaa laylan aw nahaaran fa ja'alnaahaa hasiidan ka'an lam taghna bil amsi loolu suñu doom day misaal ni ci àdduna mi ngi mel ni ndox mu ma wàccee ci asamaan si léegi dafay saxal gàncax yi ba ñax mi naat lool ba yéem doomu aadama yi waaye nag dis bu gàtt rek mu doon mu woo ko moom ñax moom mu doon ñax day mujj woo ko mel ni du moom moo fi nekkoon jëm daal di misaal yi rek lay joxe ci ni dund ba àdduna demee loo ko seen lu naat ci kaw rek léegi day mujj mel ni ñax mu naat waaye day gaaw a noonu la ko suñu borom misaal moo tax ahlu tasawuf dafa am ñeenti noonu yoo xam ne dañ koy faral di tudd muy seytaane ak bànneex ak bakkan ak àdduna yoo xam ne ñeent yi ku jóg di jihaad mooy jihaad yi gën a kawe ñuy wax ne jihaad yor ay ngànnaay di xeex ñu ne ñoom mooy al jihaadul asghar li ko tudd ñu ne jihaad boobu jihaad bu la waaye al jihaadul akbar mooy jihaad ak sa bakkan jihaad ak àdduna jihaad ak seytaan jihaad ak sa bànneex daal yooyu lu ci ne suñu borom ay noonu la yoo xam ne suñu borom daf ko moytandikuloo jàmm bu dee bakkan wa maa ubarri'u nafsiya inna nafsa la ammaaratun bis-suu'i illaa maa rahima rabbi rek loolu la soxna soo see doon tuumal yàqu tuumal yooyu si kaw loolu la waxee seetal sama bakkan ndax sama bakkan dafay digle lu ñaaw moo tax sëñ bi toujours day muslu ci min suu'i nafsi dañuy gis ci biir xas day ñu ñaan yàlla yooyu musal min suu'i nafsi wa min ghuruuri dunya ndax adduna dafay waree adduna li si war a wax mooy falaa taghurrannakum al-hayaatu dunya wa laa yaghurrannakum billaahi al-gharuur mooy day waree ndax jamono bu ne nit ki bu doonee gore dem ba doon waxamaane am na fu muy toll ci digg dooleem dana am lu mu jàpp ci àdduna jàpp ni nii la demee waaye fekk na àdduna demee noonu ndax dis bu gàtt nii bu dee kàttan la gu mu ko joxoon daf koy nangu bu dee alal ju mu ko joxoon daf koy
البصر ما لا يسار